asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim di ko ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam defal ko mboolem jullit. mbokk yi ay kàddoo ngi nii yoo xam ni dafa jibee ci kenn ci ñi nga xam ni ñi ngi faral di def ak fàttali jëm ci nit ñi ci wàllu diine. kàddu yooyu nag laa bëggoon nu ànd déglu ko ba àggal incha allah nu am ay leeral yu nu ci def ngir sunuy mbokki jullit kon nu ànd déglu kàddu gi. su fajaree caaf laa yee naan ndox mooy sama xëdd. chaque jour damay woor ëpp na 30 ans tabaski korite rek lay lekk di maag yow bu ñu àndoon nga daw. man diine kenn mënuma ci yàqal dara. kon alhamdulillah bokk yi ci leeral maanaam lii nuy bëgg a wax tontu mbokk mi taxul ñuy wax waaye wane ak tuut ci moom it taxul ñuy wax ndax diine du tontonte waaye nag da di kaddu tayam yi dafa wuute ak kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waxi tayam ji ak jëfam ji mu wax ni moom lay jëf dafa wuuteeg njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu rekk la ñu bëgg a leeral mbokki jullit yi nga xam ni dañ ñuy faral di déglu te di bàyyi xel lool ci moom. te mbokk mii nag bokk na ci ñi nga xam ni sénégalais yu baree bari ñu ngi koy bàyyi xel di ko déglu di taataan ci moom. kon nag su waxee lu juuyoog njàngalam yonent bi alayhi salaatu wassalaam dana jaadu ñu leeral jullit ñi ni leen kat waxi tayam jii day wuute nag njàngalam yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ñun loolu rekk la ñu bëgg a leeral yàlla xam na ko waaye du tontu ko wala wane ak tuut ci moom ak leneen. wallaay yàlla xam na ko ak mbaax dong la ñu xam ci moom ak góorgóorlu ngir jàngal nit ñi rekk la ñu xam ci moom. waaye nag da di kaddu tayam nag dafa juuyoo ak kaddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam dong. loolu moo tax ñu bëgg ko leeral mbokki jullit yi. Sénégal ñu baree bari boo leen laajoon ban ngir lañ tënku dañu naan la ngir imam Malik maanaam mazhab imam Malik la ñu tënku lanu lay wax. imam Malik moom mi nag nekkoon boroom xam-xam bu mag lool doonoon ku baax lool. dafa mas a wax ci ay kàddoom ni leen man de su ma waxatee benn kàddu yonent bi wax kàddu ca loola maanaam yonent bi bu waxee kàddu ci sujet sàngam man imam Malik ma wax kàddu ca sujet booba ngeen jël ñaari kàddu yi nattale ko mu woroo maanaam mu juuyoo nee na jël leen sama kàddu sànni ko ca àll ba te jëfee wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam te ngeen xam ni man maa joom. loolu la imam Malik wax te loolu nag moo war a nekk waxi képp koo xam ne yaa ngi fàttali ci diine ñu di la dégloo. loolu la mbir mi demee noonu la war a amee it. kon li tax ma ni kàddu tayam dafa juuyoo ak njàngalam yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy li ma leen di bëgg a fàttalil. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ni buxaari yu ak muslim ñoo ko soloo. yonent bi ni leen laa saama man saama al abad. nee na ki nga xam ne mi ngi woor rek di continuer du dog mi ngi woor rek di continuer nee na kooku amul koor amul woor amul dara ca la muy def. yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko wax ci xadis boo xam ni buxaari yu ak muslim ñoo ko soloo. beneen xadis a ngoog boo xam ne noo ngi ko jëlee ci ci Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi ci boppam buxaari yu ak muslim ñoo ko soloo. dafa am ñett ñu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laaj ay soxnaam ci yonent bi ni muy jaamoo yàlla. ba leen soxna yow waxee ni yonent bi di jaamoo yàlla ba àggal mu mel ne que ñoom dañoo tuutal wax ja. ñoom nag ñu ne yonent bi nga xam ni yàlla jéggal na ko ay bàkkaaram yi mu jiital ak yi mu mujj yépp te ñun ñii day am kenn ci ñoom ku ni man mii day guddi gi lépp dama koy jaamu suñu borom du ma nelaw mukk damay julli rek ba fajar di jot. am ku ni man day damay woor du ma dog mukk damay woor rek du ma dog mukk. am ku ni man de du ma takk sax soxna ndax sama dund lépp ci jaamu yàlla la aju du ma takk soxna mukk. ci noonu rek yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñëw daat ni leen yéen de dégg naa ngeen wax nangam ak nangam ak nangam waaye yonent bi ni leen man de wallaahi
nee na man de maa ngi waat ci yàlla ne maa leen gën a toroxlool sunu borom te maa leen gën a ragal yàlla te man de damay woor waaye damay dog wóoruma rek continuer de damay woor damay dog te it guddi gi danaa ci naafile waaye danaa ci nelaw du ma naafile rek jëmale fajar mukk te nag soxna yi ci boppam danaa ci takk nag nee na man lii lay jëf ci li leen waxee nag lii may def nag ku ko dul def ku ko bañ ku ne na nga xam ni bokkuloo ci sama sunna bokkuloo ci sama xeet noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee kon lii muy def wax ñu ko ci loolu rek la ñu war a yem ci loolu rek la ñu war a def buñ def lu ko ëpp mukk noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee beneen xadis ngoog boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas yàlla na ko yàlla gërëm Abdullah mii dafa waxoon ni nee na man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ni ma yow Abdullah man de dégg naa ñu ni da ngay woor bëccëg gi rek di continuer di woor rek doo dog te it dégg naa guddi gi da nga koy julli rek doo nelaw benn yoon Abdullah mii ni ko aha kay noonu la demee de yow yonent bi yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko fala tafaal sum wa aftir wa qum wa nam nee na ko bu ko def de bul def loolu de nee na wooral man ngaa woor waaye nag del dog bul woor continuer del dog waaye it nee na ko it guddi gi it bul julli rek jëmale fajar del julli del nelaw mu ni ko nag sa yaram wii dafa am àq ci yow ba ca biir xadis ba Abdullah ni ko yonent bi man de attan naa sax lu ëpp loolu li ma la wax mën naa lu ëpp loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waaye nag mënoo am lu gën li ma la wax nii lii ma la wax ni la del woor di dog di julli di nelaw mënoo am lu ko gën mukk noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci xadis boo xam ni Buxaari yu ak Muslim yépp ñoo ko soloo ba ca topp mooy xadis boo xam ni noo ngi ko jëlee ci Abi Salama Muslim solo xadis bi Abi Salama nee na dafa laaj sunu yaay Aïcha yonent bi nu mu doon def ak woor yaa Aïcha ta ni ko yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam da daan woor lu bari waaye nag daan na dog lu bari nag yaa Aïcha ta ni ko man de mësuma koo gis mu woor weeru lëmm lu dul weeru koor rek laa ko mas a gis mu woor ci weeru lëmm yaa Aïcha ni ko te li muy woor ci baraxlu mësuma koo gis mu woor ko ci beneen weer mu ne ko nag baraxlu daan na ci woor lu baree bari waaye nag mësumaa gis mu woor weneen weer lu gën a bari ci li muy woor ci weeru baraxlu yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon jëflantee ci ak dundam ci wàllu woor ak yu mel noonu kon mbokki jullit yi noo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko doon jëfee daan na woor waaye daan na dog daawul woor mukk di continuer ndax nee na ku ko def amuloo ci koor ga ngay koor dara kon loolu rek la nu doon leeral yàlla xam na ko tuutal bëgguñoo tuutal mukk kii doon wax waaye bëgguñoo wane ci moom lenn lu dul rek yàlla xam na ko lu dul rek leeral mbokki jullit yi ni leen kàdduk tayam gii dafa juuyoo kàdduk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu bari lool ci réew mi dañu koy bàyyi xel teyit ñii nga xam ne ñi ngi wax ci réseaux sociaux yi ak ci rajo yeeg télé yi di ay borom yi xam-xam ñu bari ci nit ñi dañuy jël ci ñoom di taataan ci ñoom lu ñu wax rek dañu koy daal di jëfee ndax bëgg nañ lu baax lool te bëgg nañ xam seen diine may ragal nag kàddu gii am ñu ko dégg seenu bëgg yàlla ak seenu xër jël ko di ko jëfee loolu rek laa ciy bañ moo tax may leeral ni déedéet jooju jëf nag wuute nag jëfi yonent bi de jooju kàddu wuute nag kàddu yonent bi de kon nag ñii nga xam ne ñooy boromi xam-xam di wax ak ku mën a doon ci àdduna loo wax lu dëppook wax yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñii di ndongo yi di leen déglu dañuy ànd ak yéen di ko jëf ndax bëgg nañ lu baax comme yéen waaye nag su ngeen waxee lu juuyook wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wax yàlla luñ leen bëgg dañ fay bàyyi seen kàddu jëfi kàdduk yonent bi ak kàdduk yàlla yéen ñii di boromi xam-xam di wax ci rajo yeeg télé yi bëgg nañ leen lool ndax yàlla waaye nag su ngeen waxee lu juuyook wax yonent bi day seen wax fa lañ koy bàyyi fële jëfee wax yonent bi ak wax yàlla ndax luñ leen bëgg yàlla ñu leen gënal yonent bi moo ñu leen gënal fopp loolu rekk lañ doon leeral mbokki jullit yi maa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñu njuumte ak suñuy rëcc-rëcc may ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu saxal ñu ci siraatal mustaqim
maa ngi koy ñaan mu defal nu jàmm ci àdduna defal ñu ko yowmal qiyaam te defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu